أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yu tedd yi fi teew ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di bëgg lool ci jataay bii di bëgg lool ci kàddu yi fi jip yépp tàmbalee ko ci sunu waajur yi njëkk a yëkkati seeni kàddu ba ci ki jeexal nii kàddu yi fi jaar yépp kàddu yu soññee la ni ko mbokk yu baax yi waxee rek ci feeñal cosaani li sos barab bii xam naa duma dugg ci wàllu mbokk geek bàyyi sëriñ nga xam ne mooy sunu waajur li ci mbokk yi wax ci seera doy na sëkk waaye nag mubasharatan ci jonjoo sëñ Xaadim mi moom jàpp naa ne ci barab bi ñu ko xam ci laa bokk am na ñeneen ñu ma ko àndaloon nag sunu waajur wële Baye Moustapha Diop mële Maxtaar waaw xam na sëñ Xaadim Njaay mii sëriñ Moustapha Njaay ndeng leer mii xam na sëñ Xaadim Njaay mii soxna yu baax yii ci sama ginnaaw itam bari na ñu ko ci xam ndax xam gi mooy dañoo bokkoon barab di nekk di liggéeyandoo di wàccandoo lañ doon def di ko defandoo ñu rafet njortu bu baax ci barab bii ne maanaa ñaari sëriñ yooyu ñuy tudd sayxu taalim wa sayxu tarbiya muy ñaari xeeti sëriñ te xam nañ ne sayxu taalim sayxu tarbiya moo ko féete kaw ndax foo fekk sayxu tarbiya sayxul murabbi lay nekk te foo fekk murabbi day ànd ak muallim am day ànd ak jàngale laa bëgg wax nit nag mën naa nekk sayxul muallim te du nekk sayxu tarbiya te moom mii la sëriñ bu mag bi donne woon ci alayhi salaatu wasalaam ci rabbi ashaabaka bil himma te mooy yaral nit ñi ci li ñuy jàng ñu di ko jëfe man noonu laa koy firee waaw yaral nit ñi ci li ñuy jàng ñu di ko jëfe li ñuy xëy di jàng nañuy gont di ko jëfe li ñuy gont di jàng nañuy xëy di ko jëfe loolu mooy daara sëriñ ba woon ca Mbàkke Kajoor mooy woon daara ja nga xam ne moo nekkoon ca ibnu abil daaru alxam ca Makka daara jooju nag jàpp naa ne Seex Xaadim mën naa nekk daara ji ndax niñ koy waxee lu nit nekkul ab dongaam du nekkul sëriñam te jàpp naa itam faaxidu shay'in la yu'ti nit ki li nekkul ci moom mënu ko joxe waaye moom njortu nañ ne la sëriñ bi doon jàngale te mooy njàng moo xam ne day ànd ak jëfe gunge ni ñu ko xamee ci alquran alayhi salaatu wasalaam fu laaya jóge ci di ko soññ ci jàngale néew na mu jiital njàngale huwa lasi baasa fi lumina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim laqad manna allahu ala almuumi is baasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim nga xam ne waxtu wu ne tazkiya day ñëw mooy yar kon nag ñu ngi ñaan baat yooyu ak gaan nga googu ak barke boobu yàlla na wàcc ci barab bii jàpp na ne ku fi ñëw xam dara ci sëñ Xaadim ci doxina ma wax naa ko léegi sama mbokk bi ma àndal ne ko lii man moo wax nga ko léegi sax bét maanaam ku ko xamul mën na laa bett waaye ku gisoon doxinam da nga xam ne lu nit di yilif mën na ko yilif te loolu nag te mbaax ak yitte moom amutu sant amut diw mu jur taxawaay rek la laaj taxawaay képp la laaj lii nit mën naa nekk ku soq ko Sëñ Tuubaa direct te amul yitte ju mel nii kon nag taxawaay rek la laaj te taxawaay ba mu ngi ci moom benn bi itam li fi ñuy jaarale nit ba am ci moom yaakaar ne mën na dara ci kaw huwa lasi ansaakum wastaamarakum jooju nag li muy tekki mooy day tekki ne nit mën naa fekk mbir ci dara benn bu ko mënta yokk sax na ko sàmm wastaamarakum li muy tekki nag maanaa daaray bàyyi sëriñ jooju ñu wax ak lu mu yéeme boo mënut ñëw yokk ci dara itam war nga ko mën a sàmm te jàpp naa ne barab bii mën naa am ak yokkute la ca daara joojee kon nag wastaamarakum fiihaa jooju alxuraan doon wax
yaa ngi ci dox sa waar te loolu lu mat a xam la. kon ñu ngi ñaan suñu borom ci barkab alquran jataay bii yàlla na bokk ci jataay yi nga xam ne ay nit ñu baax dañ fi bàyyi ko ndax kat al ilmu wasilatun bila gaaya xam-xam moom du ceege ne maanaam moo hadaf bi dëgg mooy nit baax alayhi salaam loolu ko taxoon a jóg. loolu nag kon ñi ngi la koy gàddangal ci barab bii yàlla nekk barab boo xam ne ku fi jógee nekk di ko am njariñ ci sa bopp am njariñ ca barab ba ngay dunde loolu rek lañ lay ñaanal mu bokk itam ci ñaanuk sëriñ bu mag bi ci dëkk bii wajaalhu daaban maskana taallum waaw yooyu yëpp ñaan yooyu nga xam ne sëriñ bi da koo laytaaye dëkk bi ci ñaan ci wane barab bi ni mu bëgg mu mel ko ñi ngi ñaan suñu borom bi yàlla na bokk ci amini ñaanam yooyu ñu ngi la koy gàddangal bu baax a baax di wax ne daal mbooleem ñi bokkoon ak yow dara ci Cheikh Amadou Moustapha am na Cheikh Amadou Bachir ñu xamoon bokkoon benn barab ba metti woon loolu nag waaw moom ñi ko xam nañ li may wax sëñ Moussa Diop ñoom ñeeg sëñ Moussa Ndiaye ñi nga xam ne ñoo bokkoon barab bu ñu ne mu ngoog waaw bu ma tuddee sëñ Jili Lo yàlla doolu yërmande sëñ Xaalim mi dana ko xam ak sëñ As ñoom ak mel noonu daa lañ fa dem di am nabi waaw moom xamante nañ lool de lool sax nag waaw dañoo yàgg waaw kon ñu ngi ñaan suñu borom barab bii suñu barab la waaw barab bii suñu barab la ñu ngi ñaan yàlla na fi yàlla def barke yàlla na fi yàlla def barke yàlla na fi yàlla def barke ndog yeeg gàllankoor yeeg yooyu ñuy tudd yëpp mi ngi fi waaye yàlla moom mi ngi fi te itam jàpp naa ne wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuh ndax inna allaha baalixu namru qad jaala allahu li kulli shay'in qadra waaw loolu nag jàpp naa ne mu la indi fii waaw moo tax daanaka rek moom nañ lay ñaanal rek ndax li tax nga xalaat lii dox ci ba mel nii jàpp naa ne bu ci nit ñi maandoo sax nañ ci génn rek te bàyyi la nga doon def fa nga newoon ba tey nga ne fa rek insha allahu taala ay ndam rek moo ci topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaadim kàddu yi rafet na lool kàddu témoignage ak kàddu yi soññee waaw noonu rek ndax sëñ bi dafa noonu yaa ma'shara subaani in xiftum xajal faqaddimu tahaluma ala hamal kon loolu barab bi moo ko tax a jóg kon noonu ko leeralee ci seexu tarbiya ak seexu taalim su ma juumut am na solo lool ndax sëñ bi def noonu man talabal wusoola lil jalili falyantasim bi sunnati rasuli benn yulaasima mutihan laa yamin fi zahirin wa batinin xani sabil waaye nag yaquduhu bil hilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil xaada kon loolu am solo kon su ko defee ñu jox